أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokk julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab xanaa ma fàttali leen rek canal bi dañ ci faral di fi joxe ay leçon di jëm si Nahwu ak I'rab kon bu fekkente ne kon loolu yitteel na le mooy Nahwu ak I'rab canal bi kon sa canal la kon ñu ngi leen ñaan nga daal di dooleel canal bi noo koy doolelee mooy na nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo ak say xarit ñi nga xamante ne lii yitteel na leen bu ko defee yow tamit yàlla bindal la tiyaaba si lu nga partager xam-xam bi ak bu ko defee tamit bépp leçon bu ñu mën a dugal ci biir seen bi incha allahu rabbi nga mun see jot kon na nga partager nga commenter loolu dina dooleel canal bi lool te nag ñu fas yéene ñëw suñu buntu mooy mawaadi'ul kasril hamza inna mooy place yu dagan nga daal di kasra hamza nga ne inna bu ngeen xoolee suñu leçon yi passé ñu ngi woon ci buntu fuy dagan nga daal di fatha hamza bi nga ne anna si lañ nekkoon suñu leçon yi passé te nag ñu ngi ñëw suñu ñaareelu buntu bi mu ngi ñu war a jàngal mooy fan yan place mooy dagan nga daal di kasra hamza nga ne inna dama koy résumer rek dinañ si ñëw sax waaye dama koy résumer rek balaa ma see ñëw day nekk si ñetti pàcc la ko xaaj ngeen xoolee ñetti pàcc la kon loo si jàngee mooy place yu dagan nga daal di kasra inna hamza bi nga ne inna loolu ñetti pàcc la pàcc ba si njëkk mooy inna bi bu nekkee fii awwalil jumla lu gis nga mooy pàcc bi bu nekkee fii awwalil jumla mooy commencement jumla gis nga inna bi bu commencé si wax ji inna bi foofu day daal di kasra mooy ñetti misaal yi misaal bu njëkk bi ñaareelu misaal bi mooy inna bu ñëwee si ginnaaw kalima al qawlu lu mel ni qaala wala qul wala laa taqul gis nga bu ñëwee si ginnaaw kalima qaala wala kalima al qawlu foofu day daal di kasra inna bi gis nga inna bi day kasra boobu mooy ñaareelu misaal bi foofu dina dagan nga daal di day dagan nga daal di kasra hamza bi nga ne inna ñetteel bi mooy bu ñëwee si ginnaaw al sila bu ñëwee ginnaaw sila nag mooy ismu mawsul ginnaaw bu ñëwee ismu mawsul mooy lu mel ni allazi wala allati wala allazina yooyu la ñuy wax ismu mawsul te ismu mawsul boo gis am na lu ñuy wax sila waaw sila boobu nag bu ñëwee mu daal di nekk inna bi day daal di kasra loolu dañ si ñëw incha allah rabbi mooy ñetteelu misaal bi kon luñ si jàngat mooy place yu dagan pour nga daal di kasra hamza inna ñetti la mooy fi awwalil jumla wala baadal qawl lu mel ni qaala wala qul wala laa taqul wala mu ñëw gannaaw mu nekk sila waaw kon léegi par benn lañ koy defee waaw par benn lañ koy defee mu ñëw bañ kaa boole yépp ñu boole ndool yépp def ko benn darsu loolu lay daal di xaw a jafe kon par benn lañ koy jafee incha allah rabbi ba mu jeex kon na nga dooleel canal bi mooy na nga abonné wu nga partagé te nga commenté léegi nag mu ne am silatun mooy misaal yi mu ne inna niila xayaatul misra inna niila xayaatul misra gis nga boo koy firi mooy mu ne inna niila mooy dex xayaatul misra moom mooy dundu capitalu misra mooy Égypte misra la ñuy wax Égypte moom mooy dundub Égypte mooy dex gi seen dex gi dex googu la ñuy wax an niil waaw mooy dex googu ñu yore noonu moom la ñuy wax an niil waaw dex bu bagg a mag la mu ne dex googu moom mooy dundub misra waaw mooy dundub Égypte kon boo xoolee fii inna bi lu ñuy yitteel fii mooy gis nga boo xoolee an niila la wax inna niila boo xoolee tamit dangaa kasara inna bi lu tax nga kasara ko parce que fii awwalil jumla la nekk si commencement wax ji kon inna bu ñëwee mu nekk si commencement wax foofu da ngay kasara inna bi nga ne inna niila xayaatul misra gis nga
déedéet du dagan nga ne anna déedéet bu fatxa de nga ne anna de déedéet foofu du dagan da nga naan inna niila xayaatul misra gis nga kon misaal bu njëkk bi inna bu ñëwee mu nekk fii awwalil jumla mooy commencement jumla foofu da nga koy kasar nga ne inna kon moo tax mu ne inna niila xayaatul misra léegi boo ko irab inna jàngoon nañ ko ci ginnaaw inna xarfu tawkiidin wa nasbin la inna xarfu tawkiid wa nasbin tansibul ismu wa tarfa'ul xabar inna xarfu tawkiidin wa nasbin tansibul ismu wa tarfa'ul xabar loolu mooy irab inna léegi an nii la moom mooy nekk ismu inna mansuubun an nii la moom mooy nekk ismu inna mansuubun ngay wax léegi xayaatul misra xayaatu moom mooy nekk gis nga xayaatu moom mooy nekk xabar inna marfuun xayaatu moom mooy nekk xabar inna marfuun boo pare nga ne xayaatu mudaaf al misra mudaafun ilayhi kon lii mooy irab inna nii la xayaatul misra danga naan inna xarfu tawkiidin wa nasbin inna xarfu tawkiid wa nasbin tansibul ismu wa tarfa'ul xabar lii mooy ismu inna lii mooy irab inna léegi nga ne an nii la moom mooy ismu inna mansuubun an nii la ismu inna mansuubun xayaatu moom mooy xabar inna marfuun boo pare nga ne xayaatu mudaaf al misra mudaafun ilayhi beneen bi tamit noonu la mu ne innal kaziba jubnun innal kaziba jubnun gis nga boo xool tamit fii inna bi dafa kasra parce que mu ngi ñëw ci awwalil jumla mooy commencement jumla kon inna bu ñëwee mu nekk fii awwalil jumla mooy commencement jumla foofu danga koy kasra nga ne inna moo tax mu ne innal kaziba jubnun irab bi tamit benn la boo ko irab inna xarfu tawkiidin wa nasbin ngay wax tansibul ismu wa tarfa'ul xabar inna xarfu tawkiidin wa nasbin tansibul ismu wa tarfa'ul xabar inna xarfu tawkiidin wa nasbin tansibul ismu wa tarfa'ul xabar boo pare nga ne alkaziba ismu inna mansuubun alkaziba ismu inna mansuubun jubnun xabar inna marfuun jubnun xabar inna marfuun lii mooy irab inna alkaziba jubnun danga naan inna xarfu tawkiidin wa nasbin tansibul ismu wa tarfa'ul xabar alkaziba ismu inna mansuubun alkaziba ismu inna mansuubun jubnun xabar inna marfuun jubnun xabar inna marfuun lii mooy irab inna alkaziba jubnun ñetteelu misaal bi mu ne inna al adla asaasul mulki inna al adla asaasul mulki mooy inna al adla mooy dëggu nit bu dëggu daal inna al adla asaasul mulki inna al adla asaasul mulki inna al adla mooy maandu asaasul mulki mooy asaas mooy fondement al mulki mooy kii nu mu tuddati royaume waaw inna al adla asaasul mulki kon boo xoolee inna al adla inna bi xam nga dafa kasra mu ne inna kon boo ko irab inna xarfu tawkiidin wa nasbin ngay wax inna xarfu tawkiidin wa nasbin tansibul ismu wa tarfa'ul xabar inna xarfu tawkiidin wa nasbin tansibul ismu wa tarfa'ul xabar al adla moom mooy nekk ismu inna mansuubun al adla ismu inna mansuubun asaasul mulki asaasu moom mooy nekk xabar inna marfuun asaasu xabar inna marfuun boo pare nga ne asaasu mudaaf al mulki mudaafun ilayhi asaasu mudaaf al mulki mudaafun ilayhi kon lii mooy pàcc bu njëkk bi fuy dagan nga daal di kasra hamza inna nga ne inna fii mooy pàcc bu njëkk bi bu nekkee fi awwalil jumla
mooy bu nekkee si commencement wax commencement jumla phrase bu fekkente ne inna bi moom moo commencé jumla bi foofu da nga koy kasra nga ne inna lu mel ne inna nii la xayaatul misr boo xoolee inna bi moom moo commencé moom moo njëkk kon da nga naan inna beneen bi mooy innal kaziba jubnun fii tamit inna la wax parce que moo ngi ñëw si awalil jumla ñetteel bi mooy innal adla asaasul mulki kon lii mooy pàcc bu njëkk bi bu ñëwaate incha allahu rabbi ñu ñëw si ñaareelu pàcc ba mooy bu ñëwee si ginnaaw kalima qawlu lu mel ni qaala wala qul wala laa taqul incha allahu rabbi kon fii lañ koy yemalee ñu bañ kaa guddal ñu def ko par ndànk-ndànk ngeen mun kaa comprendre kon bu fekkente ne lii yitteel na la kon na nga daal di abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partage vidéo ak say xarit incha allahu rabbi haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh